kuñ ko fasiyene tudd ayna rahmati rabbaniya mustafa mi nga xamne moy yaqutatil mutahaqqatil haitati bi markazil wumi wal mani moy nurul akwanil mutakawwinatil abdami sayyidil haqq rabbani nabi moy al barq lasah fumu ko defe bi muzonil arba bi mu sotte besedet maliyatil likulli mutahadin mo xam bu wor nga yoro nak la wat buru moy qulubul landiyay lawanu moy qulubul lawliyay koku fuñ koy tuddi min babi ara moy ak xetul kawni moy sirulay moy sirul wujodi sopp ko ne ko siñ bi waxe sank gem ko bokk ci xetam doyna soye tey ëlëk té gaay ñu ngi ñu wëlore yalla nuko yalla xam lo am ko te xamuloko ñak ko te xam ko saxaku gën yalla yalla musul nit am ko te xamuloko am ko te xamuloko laani ñak ko te xam ko saxako tane téré nañu bari na nit ko xamne dund na ci l'islam maggati deeci def yu bari l'islam santane kero bañ ko sangé ba diko julé yalla rocc l'islam bari na borom risale gi ci tati keur bi mu ngi wax naan fo amé mbokk mu ne ci sukurat bu ko wax mukk waxal la ilaha illallah bu ko wax togal ci lekam di wax la ilaha illallah mu di ci dig lutax lool lutax bu ko ne waxal la ilaha illallah fo amé mbokk ba yek ni mu ngi bëgg dé te kuy bëgg dé dinañ ko xam ci melo dinañ ko xam ci xat buy dugg dinañ ko xam ci jëf ci jëfin ci jëfin ay jëfin nañ ci jëfin soo amee malade bu koy def yu xotti gil càngaay aw melo ci melo su ko sax ku feebar mele util càngaay ay waxan ci wax su ko sa malade di wax util càngaay ak xetan ci xet bu koy xeeñ util càngaay tere yi nenañu nag boo amee mbokk ba gis len ci loolu ci moom am na loolu l'islam sant premièrement vérité li mu sol déshabillé ko solal ko yu laab solal ko yu laab xoolal néeg bi boo fi séenee luy niroog natal waxuma portale lii ñuy yekk mbaa yi ñuy jënd génnee ko boo fa séenee ndéem néegu kuy jëfandikoo ndënd la nga séen ko ca génnee ko boo ci séenee pot bu ñuy tuure ndox mbaa pot bu ñuy génne tànk génnee ko soo xalaatee ne jigéen ñi fi des si am na ci ko yor ganaab am na ci ko yor mbërëg génnee ko góor gu fa ne te ñu xalaat ne yaa ngi janaba nañ la génnee dal di lay jéem a jubale tenku ci dajaay wala ci teraay toog nag ci sa wet te bañ a waxtaane dara lu bokk ci safara di wax yërmande yàlla rekk ak aljana jëndu joxante nag baatu la ilaha illallah te bañ ko wax carrément waxal la ilaha illallah la ilaha illallah boobu ngeen di joxante waa ji ngeen di meet bu de cee ba waxal boppam la ilaha illallah yoon ne coupé leen waxtaan bi bu kenn waxati parce que dañuy bañ ñu waxaat waxi àddina mu dugg ci bi mu laa te dellu seti ci la ilaha illallah dee ko defee mu perdal bari naa nit yàlla ñu ci yàlla musal ku judd ci l'islam ñu tudd la ci nga màgg ci liggéey yépp ca sa sukuraat yàlla rocc ci l'islam am na nag yéenti yëf yu koy sabab dina ci am yu ma ci wax te dem ci jàng yi ñu dina judd ci islam màgg ci masoor ci jàng alquran aji màkk saraxe ca sa sukuraat yàlla nangu diinaam nga deme loxoy ne yàlla ñu ci yàlla musul dina am nag yu koy sabab wax ko sax du ay dugg ci xilaasaat bi gàttal ko wax nañ ne ñàkk sant l'islam benn jamono dina jur ngay dee yàlla nangu l'islam ndax da di xiiwal gu rëy rëy soo ko tuddewul xiiwal te boo amee 5000 na jërëjëfe yàlla boo amee mbubu mees na jërëjëfe yàlla booy ut place ba jot ci na jërëjëfe yàlla te doo julli tisbaar ba na jërëjëfe yàlla te ñaari rakka gën àdduna ak li ci biiram
rere gogou nga rere xiwal gi la yalla jox ba sante lokoy tax mu nangou lolou dina jur li malax dina jur de de sa l'islam def ci su quran ak lan di yap deri nit ku bax goros julit so sekkul dara so xol rek xir la ngay tap ci deram di xonci yalla dina xaar ba su quran def mu nangou sa dina nga demel xoy ne yalla ni ci yalla musul sore nit ki ne la ilaha illa allah wax ko ko fekk mu ne ci sukurat te ku ne ci sukurat dina gis lu keneen dul gis dañuy bañ boba jamono xal biñu wax ne ci li iblis bi dernier profito nit bo dajé ak nit ku baax muy tontunte koko tonte la dina ñaawal ñor nit ku tollu ci sukurat ni mu soxla ndox ni mu soxla talali ciirem ni mu soxla fatale ko limu nekkon famuy tegg ba tegal ñamuy jakarlo circonstance dangereux yoyu ku ci wacc sa mbokk dem ci kër gay nelaw ñew ñaan la kañ la dok nga naan dina la ci 9h wala ci 8h def nga lu kenn xam falaulay za balaqati taraqiya falaulay za balaqati ulghuma wa antum ina idhin banduruna ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير المدينة ترجون إن كنتم صادقين معنى فلولا ترجون إن كنتم صادقين بقول لك الله إصاب لقت التراقية وقيل من راق وذنعن الفراق والتفت الساق بذاق إلى ربك يومئذ المراق فوفو جسنجة بطل شكرات بطل أمنا كي بوي نيو بوي ديم رك ليام dañ koy xëc rek mu dem dopp ñu la bayyi nga déllu ci ko loolo tax ku la nandal gi ji juroom ñaar rek mu jex ta do mandi mandi likoy waral boy naan ki déllu sey tax nga mandi waye bu fekke ru gi day genn rek doto mandi motax ñu ku tollu ci croix ku ne ay mbokam la taxaw ndox fofu nak iblis na fi parafito julit yor lu melni gamba diko yëngal naan la wéddil yalla ma mayle ci nga naan su dajante ak sey mbokk di la wax waxal la ilaha illallah nga tontu iblis te munuñu ko tek beut dañuy ñaaw ndort ku baax ku fa mësa tollu dajan ko ñaan ko waxal la ilaha illa la iblis di yëngal gutte bi nan ko weddil borom bi man nandal la mu ne duma ko wax mbokk ya defé ne mom la wax ñepp ti japp seen gemin te ko yaakar la won mu xam xam dir bu yag mu ne kefet gis ku ne tey gemiñam mu ne aw adassa seyul dafa am lu xew ñu ne ko way garal nañ la batti sedd yi nga bañ mu ne say nit ñu won walay dima polo pogan nan ma waxal ne amna bur bu am budul yalla dajé ngeen nan ma waxal la ilaha illallah mané duma ko wax di nak iblis le nga du yeen man ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu tere ne nak ñu ñaaw ñott gogu nit ñi am du tax waji law way yalla bëggul ñu yobbu walu ñott lu ñaawli motax ñuy téré ku wax nit hey ne la ilaha illallah da ngay wax ci wétan la ilaha illallah bu ci duggé nak nga couper bañati ko wax ma di len xamal ni baña sante l'islam dina jur di dé yalla nanguko rakatay fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha ki hadith la sah bukhari net nako muslim net nako ibn majah net nako nasa'i net nako abu daud net nako hakim net nako té ñoo ñi nga xamne luñu toxale ci mustafa do am contrôler deggu na wirna nabi dane rak'atay fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha jibril alayhi salatu wa salam téméraat lako yalla bind manam bu doon am besak bi besak ci ngon ligéy na ba ngon mu wacc masalan du mom du def non dañuy def darbu masal rek alors ba werde ati ba muy 1 an jibril do la paré ci ci paré xol bopam ne yalla bind nga ko rafeté ni man sun borom nako dedit mbagam day jori jibril ci la plan a jena nek boko xolé rek seen sukkel bu nit tolo sukkat te jibril day ñew talal ko ni jakk gën koy def jakk moy tax do yeb deg amna juroni téméré jubb bu nek wuru su ngalam nak moko dak mune yalla di nga bindat ko rafet ni man munako dede munako kon ma jamu la jamu lu gore ken musula jamu mané te kello su lako jam
wek tankam dox genn jibril japp kabar taxaw jounay at ruku am jounay at sujud am jounay at deju am jounay at na ñokket am jounay at ruku am ci jounay at sujud am ci jounay at sujud am jounay at deju jounay at taa jounay at selmal def tahlil jounay at def tasbih jounay at def tahlil jounay at def salatu ala nabi jounay at na yalla naka mo nakoy wax nga deug de gi jamu ken jamu mako te ken dootu mako jam waye amna sotu bu wax muhammad sallallahu mu ngay ñew ci mujjuk jamono aw xépp dinañ ma jounel ñaari rak yu dul faratu du sunna lama len defé ci rak yu ay gën sa ñaar rak yi rakkay tay fajr khairu min dunya wa ma fiha